jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ni rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy do rek mbir mu doy waar la ñu daal di nemmeeku lu toll ci ñetti doomu aadama nag la ñu daal di teg loxo ginnaaw nag bi ñu doon jéem a imiter rek signature Ousmane Sonko ba noppi mbir mu na mel nag kii di Babacar Touré moom moo ko daal di xamle ni ki tey jii ma ko ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru août ci atum 2024 mu nekk exclusivité bi nga xamante ni rek njiital kéwlu daal dina koy wax jamono ji ñuy wax ak yéen ñetti doomu aadama nag ña nga ca tribunal bu Ndakaaru ñu leen teg loxo di division d'investigation criminelle ak police judiciaire mu nekk ay nit yoo xamante ne rek jot nañ leen di déglu nag ci jëf yi nga xamante ne daal nañu koy def lii ñu leen di toppee nag mooy faux ak usage de faux yi nga xamante ne daal nañu koy def ci ab document administratif ba noppi nag daal di fas yéene rek luubal ak njuuj njaaj bu ñu sukkandikoo rek ci service yi yor ministre de l'intérieur nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di saisir division d'investigation criminelle ñi nga xamante ne ñu ngi leen di woowee ci turu Serigne Mbaye ak Safiatou Sy ak El Hadji Mamadou Diallo ak Ali Bamanka ñoom ñëpp nag dañ doon def ak njuuj njaaj rek jëmale ko nag ci ab facture bu ñu sukkandikoo ci service général bu Jean Baptiste Tine ak ndaw yi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di soupçonné nag yëf yi ne nañ daal ab cachet boo xamante ne rek moom la ñu daal di fësal ba noppi rek daal di bind nag ay autorité étatique ci bitim réew ba noppi ngir mën a am ab audience ci service yu nu mel ginnaaw nag bu ñu toppandooree rek signature kii di Ousmane Sonko nag su lañu daal di am boobu les audience ci wetu premier ministre bu Libye ci mbir mu nu mel nag ginnaaw bu ñu ko defee ci lañ def ab waxtaan bu yaatu nag comme si ay sénégalais ci mbir mu nu mel nag bañ fa jógee ko ñoom ñooñu nag yemuñ ca de waaye nag dañoo daal di gis na rek lettre officielle bi nga xamante ne rek moom la ñu jàpp ne moom moo jógee ko Sénégal daal dinañ ci ubbi nag ab service ñeel li nga xamante ne rek ab câble la ci ministre de l'intérieur ginnaaw bu ñu leen arrêté jamono ji ñuy wax ak yéen nag dañ doon wutali rek ci beneen réew boo xamante ne réewu africain la mu nekk ay nit yoo xamante ne déglu nañ leen ci service bu commissariat Adama Sarr jamono ji ñuy wax nag diiru bu légal nag lañ leen daal di déglu jamono ji ñu ngi leen placé rek garde à vue dinañ leen déféré ci parquet ginnaaw rek bu ñuy def ab jàkkaarloo ak procureur de la république bi nga xamante ne rek fas nañ yéene nag xóot bu baax nag ci yëf yi laata rek ñu ci ubbi nag ab information judiciaire du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar